garab a ngi nii gu fes dell ak jàmm wallaay ndeysaan wante dafa rafle ay mag yu toog ci ron gi ngir waxtaane ko. Sénégal dëkkub jom fulla fayda ndawi tey dañ ko bëgg a soppi def ko dëkkub tracé ak mën a rey. wax ma sa ndawi tey ma wan la sa ëllëgu réew. mbaadu ñun suñ ëllëgu réew lii la su maam téyee xam-xamam bàyyi na den ndakum xelam ndaw yore rek kàttanam ndax suñu réew dina jëm kanam. kon bàyyi di jant maama di weer te yooyu yaar ñoo yore leer su jant fenkee lépp leer ndaw bu liggéey di dal ci xeer. waaye war na yawit sama maam nga xamal ndaw ñi li nga xam yàgg sama baay bi war a dem ndax yàlla kon suñu réew mi dem ñu boole xel ak xalaat sax si liggéey weccoo xalaat mën naa koo waat kon suñu réew mi naat. wallaay ndeysaan em mu jàpp ci TV doomu xale ma